dikkati naa xam ngeen sondeel boo ko taalee ba muy bëgg jeex di raaf xam nga buum ba ca nekk day mel ni luy lax-laxi di bëgg daanu te bu daanoo nag sondeel ba fay yàllaaxu néeg ba ni ràpp lëndëm lii nag turbine yéen kaay ne ma moo dal Idrissa Seck idi daal ma nga mel ni sondeel boo xam ne dañu koo taal ba muy bëgg a jeex di raaf présidentielle 2024 bi daal dinay ñëw moom idi wax ca ne président Macky Sall doo bokk Khalifa Babacar Sall doo bokk Karim Meïssa Wade doo bokk yéen kaay des médias bi naan maan ay waxi idi daal leer na nañ nee na nag professeur Serigne Diop ci boppam moo ko xamal ne président Macky Sall troisième candidature am bii baaxul kon Idrissa Seck ne moom président Macky Sall amul droit ci ñetteel bi mandat Les Échos yéene kaay naan maan Idrissa Seck day niki démb deful woon conférence de presse waaye ab comédie presse la doon def daal di tagg nag Marème Faye Sall ba maar day taali Idrissa Seck naan Marème bu bëggoon téeméeri mandat ma ne dama ko koy jox daal di ñàkkee kersa maître Abdoulaye Wade bés bi le jour naan rawatina doom ja ndax Idrissa Seck nee na amnistie Karim Meïssa Wade baal ko loolu nag Idrissa Seck nee na moom mooy jéggal ay sàcc Les Échos nee na nag daal di tuutal Ousmane Sonko lool wàccee Sonko idi naan naroon naa nekk patron Ousmane Sonko ndax Sonko ci boppam naroon naa bokk sama parti bés bi le jour naan Idrissa Seck kay xamle na ni kenn ci réew mi ci boppam moo ragalul Ousmane Sonko daf ca boole nag di saaga sénégalais yi moom Idrissa Seck naan yéen sénégalais yi bés bu ngeen demee ba ma wóolu leen ma xam ne nag mën naa leen wax te du senn danaa leen génneel nag samay secret wax leen idée nga naan Karim Meïssa Wade maa ko dàq ca naan la may am waxtu wii mooy salaire u ministre yu bari boo leen boolee l'observateur naan Idrissa Seck mi lu ko dal mbaadu nag dafa bëgg yëngal gësam président Macky Sall ñu daal di koy ale moom it Jupiter Faye mi jàngale ak waxin nee na Idrissa Seck ci manipulation dong la nekk Jean Siba Djumek Diatta nee na Idrissa Seck nag lépp lu mu def démb mënees na koo jégal waaye attaqué gi mu attaqué maître Abdoulaye Wade day moo warul woon loolee nag yàq na communication moom Idrissa Seck dafa ne maasat yéen a taq ne président Macky Sall doo bokk ci présidentielle yi daal di xàllal nag boppam yoon laas yéene kaay ne ma ab show la woon de te ni ki démb nag Idrissa Seck moom moo ko jiite woon libération ne Idrissa Seck boppam lay samp xam leen ko l'enquête quotidien naan amatul laam-laamee Idrissa Seck kay candidat la bés bi le jour ne ma candidat ca présidentielle bala waaye rax ci dooli nag naan président Macky Sall doo bokk tribune yéene kaay ne xanaa Idrissa Seck déggu leen li mu wax nee na conseil constitutionnel lay xaar waaye président Macky Sall moom ba nii mënta bokk Papa Mawa Diouf ci bés bi le jour naan Idrissa Seck daal benn courtoisie amu ko waaye nag na xam ne ña ngi koy xaar ca taatu ndaa la tribune yéene kaay ne ma kan doon xaar ca buntu direction générale des impôts et domaines jàpp nañ ko Bassirou Diomaye Faye la moom magistrat yi la attaqué ñu daal di jàpp Bassirou Diomaye Faye mii libération yéene kaay ne ma man kay maa lay nettali li xewoon nee na ay éléments yu dig ñoo jàpp Bassirou ci kanamu nag ay avocat ñu yóbbu ko ci commissariat bu Point E daal di koy jagatee yóbbu division des investigations criminelles daal di koy teg ci garde à vue di koy toppee outrage à magistrat maanaam ñàkk warmaal magistrat waaye joxe xibaar yoo xam ne wérul toppee ko it wàllum diffamation libération ne ma tey laa lay wax nag lan moo jural Bassirou Diomaye Faye lii dafa bindoon moom Bassirou ne yenn ci magistrat bariwuñ nag waaye ñenn ñi lan leen sant comme liggéey moo di ñu rendi daal di jël ndawalu yenn opposant yoo xam ne bees tàq la daal di koy jébal président Macky Sall maître Abdoulaye Tall naan Bassirou dañ koo enlevé kenn jàpp ko booba tribune yéene kaay ma ngay jox kàddu Boubacar Seye directeur bu Horizon Sans Frontières mu ne migrants yi ci boppam koppar gañ leen joxoon ngir jàppale leen gisuñu ca lenn l'observateur naan maan boobu dee ay jihadiste jàpp nañ leen jàppee leen ca Kidira fi mu ne nag daal dinañ leen di yóbbu ca chambre criminelle ya libération yéene kaay naan maan ca Medina Baye daal dina ñuy door nag liggéeyu fayda ba ñu war cee def nag lu toll ci téeméer ak juróom fukk ci milliards ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootug diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi daal dina ñuy teew ci ndorteelu liggéey googee Serigne Mountakha Mbacké mu tedd mi daal di jébbale fanweeri million ci boobu la liggéey laas yéene kaay naan man te coowal Sadio Mané day entraîneur am fi mu ne moom moo di avocat am bés bi le jour naan man Thomas entraîneur ba ma ngay xamle ni loo ci mënti waxit fii ci àdduna ci wàllu football Sadio Mané daal mooy cérémonie bi Serigne Mountakha teg na si taabu ji lu toll si 30 millions de francs CFA kon nag liggéey baa ngoog bu xalif bi dugalee kopparam xalif bu am murit yi daanaka yéen waa Medina Baye kon nag kenn war see des ginnaaw asma dana si dugal xaalisam ñeneen ñi ku si nekk dana si dugal xaalisam ngir liggéey bi daal di antu niñ ko nemmee ko sa Tivaouane nemmee ko sa Touba sa kanam donc yéen waa Medina Baye daanaka mais na si nekk dugal loxoom daayira yi commencé woon nañ bi ko xalif bi annoncé la ñu commencé ñun kon ku ci nekk di joxe li nga am pour ñu dajale ñu dugal ko ci liggéey bi très bien Sénégal bu ñëpp defee noonu rek dina dox man sama koñe ngay ñoo ngi pavé ñooy cotiser ak ñi ma xam ñu jàpp ci ba daanaka léegi ñu pare wax ko waa Mamel pavé leen def leen ni ñun ñu fee dañ def Rufisque sans sable fu mu nekk si lañ nekk te yéen xaaru leen si maire bi xaaruñu yéen i waa Rufisque daraay maire xaaruñu ko c'est important ku si ñëw joxe c'est parce que yaa bëgg joxe mais xaaruñu leen si ku si nekk nag maire ba dina ñëw participer tout ça xam nga mais askan wa ci boppam ñooy def
un bel acte ak suñu bonne volonté yi nga xam ne xam nañu leen daanaka foofu boo demee commune bu Rufisque Ouest fépp dañu ko pavé. un bel acte de citoyenneté. askan wi ñoo ci jàpp. kon boog liggéey baa ngoog libération ñëw ci Bassirou Diomaye Faye moom mi nga xam ne en position garde à vue la nekk il a été embarqué par des éléments du GIGN wala lan de la DIC en présence de ses avocats du secrétaire général du syndicat des agents des impôts et domaines kon foofu la génne DGID la génne gaañ ñi daal di koy teg loxo yóbbu nañ ko commissariat bu Point E puis au siège de la DIC le secrétaire général de PASTEF a été placé en garde à vue pour outrage à magistrat diffusion de fausses nouvelles et diffamation envers un corps constitué xanaa diffamation yëgul nañ koy tere ci réew diffamation moo yëngaloon réew te boo xefee lundi tamit diffamation moom la ñu woote waat bàyyi leen diffamé baaxul du samay kàddu waxuma nag day diffamé nay leer yéen ñi di dagg extrait di partager ñu ñuy saag rek man moom dañ maa saaga am na boo xam ne dafa saaga ba saaga sama maam sama yaay moo fay xam nga sama yaay lépp la wóor na yàlla xoola mu wax ma téléphone. mère bi mënu ko muñ jaar sama turu maam nekk moom mi saaga naa yaayam. mère bi mënu ko muñ ndeysaan. non dafa métti. ni nga koy gis mu ne patt noonu du wax du génn ñun suñ ko ñu bëri gëj nañ ko gis loolu léegi na ma loolu ma 10 ans léegi la direct léegi nii loo màgget da ciy def sama yaay moo fay de ak sama nijaay Aline Fall. mais il faut savoir aussi que certains corps justement buy téye suñu stabilité. dëkk waruñu ko salfaañe. vraiment on ne doit pas se permettre certaines légèretés verbaux ou verbales pour di leen ko adresser c'est important tenue dafa baax si lépp. da ci baax on peut être adversaire sans pour autant être vulgaire. oui c'est ça. c'est ça kàddu yi daal bu ñu koy oddu daal dina ci baax. trop yéen ñi nga xam ne yéen a doon jàmbat waa topp kaa. bàyyi leen sama waa groupe. jàpp nañu seen nen mooy nee na tuuti ndekete kii la. xaw ma. jàpp nañ ko de. moom ak ñeneen nee nañu nag juróom-ñetti plainte yow baa duggoo topp kaa yow mosoo see dugg sama jabar ji laa wax. ban jabar. dama jum yow yaa ci ne. pour le moment moo nekk en direct bàyyi moom mu nekk rek après ba ñëw ñu jubóo d'accord nga très bien laas yéen kaay dafa ñëw ci Idrissa Seck Ndamal Kajoor le show de Idi mu ngoog conférence bi nga xam ne moom lañ doon def démb waxtaanu koor ci weeru koor Mamadou Fofana loolu la wax en tout cas Idi dem na show am démb benn one man show bu am solo la def waxtaan na fa lépp nag waaw waxtaan na fa soxna si nu mu tudd. soxna san Ndeye Penda. Ndeye Penda waaw moom nee na daa nopp Ndeye Penda. ndeysaan dafa bëgg Ndeye Penda. waaw Idi wax na ko fa. wax na ko kon yow déggoo ba di nettali ba mu koy doxaat. mais non. anytime bi rek moo fi desoon. mais non. mais attends. Idi daal anytime bi rek la nettaliwul. c'est un homme public. Je comprends pourquoi Mamadou Fofana est aux couleurs de Rewmi aujourd'hui, c'est pour taper sur la table. wóor na yàlla Idi. Quand même. présenté wul dama lay voter yow Idi. loolu dara newu ci wax publiquement ne da ngaa nopp sa jabar. pour man dara newu ci yoo xam nga ne kii président bu baax parce que tam jigéen boo ko fonkee da nga ko koy wax. te wala bu mu koy wax te jigéen boo ko sagalee rek. dafa plié sagal nga réew. non ba mu koy wax mi ngi xalaat Kouthia wax ne xam naa Kouthia après dina ma sonal. xam nga ne Idi mii ci benn Idi mi ci lu nekk bii sax reetaanul ba génn kii dëgg mais dafa sourire. Vous savez que dans cette forme de communication des déclarations envers sa femme et tout on se fait de l'affection du public parce que tout le monde aime le respect en tout cas d'un époux envers sa femme c'est un acte un acte paternel marital d'affection et loolu dafay tax nit di gagner mais kii parce que en fait il recrée son image face au public. C'est ça c'est ce que je dis c'est un excellent d'un papa responsable l'image d'un mari responsable l'image d'un homme d'État l'image d'un homme politique de quelqu'un de responsable rationnel quelqu'un de propre. yéen dafa mel ni yéen 11 Idi bi jàpp na leen yéen. 11 Idi bi jàpp na parce que Jupiter Faye ci l'Observateur coach la en art oratoire nee na Idi manipulation lay def. yéen kon manipulation mais manipulation bi foofu la justement. tu manipules les gens. On décèle. Notre travail c'est de déceler. Nous sommes en train de déceler les choses. leer nag waxuma ba tey de quotidien ñooy wax. mais nitu Thiès non. doomu Thiès manipulation bi loolu la. manipulation boo xam ne kàddu yi ngay dégg. c'est pour yow. nga xoole ma nii laa bëgg nga xoole ma man ku jóge laa maa jekk maa rafet bëgg sama jabar maa baax man maa set man Idi futur président c'est juste ça man maa sangu yére sangu tu redessines en fait ton profil. il faut ñu def micro-trottoir jox Sénégalais yi ñu wax. non sawar naa si def ko jox leen ma caméra ak micro léegi ma wàcc ku ko kii challenge la ñuy wax wala ku ko TikTok xale yi dañuy def noonu TikTok
dinañ ko challenge ba Idi nee na man maa set yéen a setul man maa sangu man mais yéen a sangu. xoolal passage yu Ndeye Penda bi di nga ko gis TikTok léegi. dañ koy TikTok lañ koy def. Jean mi moom it enseignant chercheur en sciences du langage nee na le fait que mu attaqué Abdoulaye Wade démb ci discours am ci communication bu mu def loolu mooy erreur bu mag. quoi la bi mu def ci biir communication loolu jàpp naa ne erreur la ma. bokk na ci ndax ba mu waxee ca tarixa ba mu waxee si jëluma wér na ba mu wax ay di attaqué Abdoulaye Wade. day na waar. yaa ngi fàttaliku Makka ak Bakka tamit. waaw. c'était à peu près dans les mêmes conditions. mais boobu bon. Idi se présente comme monsieur propre en salissant les autres fu mu nekk nee na moom bu dee saabu moom mooy saabu bu dee omo moom mooy omo bu dee bëgg moo joxe produit. bañ a def publicité mais moom. waaw bañ a def publicité non bu dee madaar moom mooy madaar ngeen baal maa set maa xëy lu neex ñoom ñooy suñu ay ñun ñooy am waaw bu dee Armagnan moom mooy Armagnan bu dee brosse à dents moom mooy pat bi. mais faut savoir que. lii setal moom la. faut savoir que quand on arrive à salir les autres c'est parce qu'on est déjà sale. non moom nee na dafa set ba pare moo tax. n'est-ce pas c'est la logique. say sama loxo bu taxul moo mën a taxal Mamadou Fofana. non nee na bëggul ko taxal moom dafa set. léegi yéen ñi setu leen dem leen mënu leen bokk. parce que ni nga mel da ngay bëgg ñëpp mel noonu. et Idi nee na yéen da ngeen tilim mënu leen bokk. man tilimuma. yéen mënu leen bokk yéen bokk leen ci présidentielle doo leen dem man maay dem. parce que maa set. Idi mooy wax il écarte Macky de la présidentielle et s'aménage un boulevard en tout cas yéen a kaay baa ngoog nii la ñu jàppee kon ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye gis ngeen ko photo baa ngi nii kii di xëcc fii kii téye fii yéen a kaay bi nee na film baa ngoog ci la dikkaat Idi démarre kon door na. Idi door na li nga xam ne moom mooy campagne am présidentielle 2024 damay nekk candidat am damay bokk coow laa nga sax je suis candidat en tout cas yéen a kaay bi noonu la ko wax professeur Serigne Mboup m'a dit que Macky n'a pas droit à un troisième mandat professeur Serigne Mboup ay waxam ndax constitution la waaye waxam ndax loi la lu mu ci manti doon moom ci boppam gëm na waxi professeur Serigne Mboup donc dañ ko nangul yéen a kaay bi foofu la wax personne n'a peur de Sonko moom ma wax loolu Idi nee na kenn ragalul Sonko. Sonko doo xam loolu dans quel contexte il a dit ça. moom moo ko wax nee na nit da koy wax nitu Sonko yi nee na leen bu leen yaakaar ne dañoo ragal Sonko kenn ragalul Sonko donc Idi xola ay kii yu bari la ubbi ay front yu bari la ubbi démb mais bu ko ñëpp tontoo doo bu ko waa Sonko yi nga xam ne tontu rek la ñuy def. buñ ko jox teglelee ay tontoom ñoom Bass Mbacké waa PDS tegleel ko ay tontoom Idi dina bëgg di communiquer bu gëtt Idi confirme sa visite à moto chez Sonko ba muy dem julli fajar sa kër Sonko motu la yee la ñu fa waxtaanee nee na ka nee na boo leen it nee na Sonko laaj leen ko li ñu fa waxtaanee li ma ko dafa leer nee naa ko defal comme ni ma def ba jant bi di soow wala di fenk kenn mënul wax ne man lekk naa neel man xoolal damaa set wecc affaire violence yooyu sama yoon nekku si. defuma donc il confirme ce que Babacar Dione avait dit Babacar Dione bu je pense 2S. waaw sama grand bi. waaw parce que Babacar moo njëkk a wax loolu ne Idi effectivement dem na kër Ousmane Sonko. Idi mooy wax ba tey de démb si conférence bi boo leen di tontu leen Idi bu leen ma tontu bu leen ma saaga dimbal leen ma rek sama yaay day fay. am na si Karim ak Khalifa. et si Sonko disait le contraire. bu Sonko génnoon ne Idi li muy wax dara ba suuf ñëw sama kër. ñoom politique gu Sénégal bu lépp mën na ne nag. boo xëyee suba ñu ne la sax Sonko mooy candidat wu Macky Sall sax bu mu la weer lu nekk mën na fi ne mën na ne de ko politique Sénégal fii lépp mën na ne nee na nag nga amnistie Karim Meïssa Wade amnistie Khalifa Sall mooy da nga amnistie ay sàcc ay voleur loolu moom dëgg la. kon bu ñu leen amnistie bu ñu leen jéggalee donc jéggal nañu ay sàcc. mais nag est-ce que du loolu moo tax waa PDS bëggoon ñu tëggaat procès bi parce que seetal der googu lañ siy xaaral waaw ñoom lañ bëgg voilà parce que bu ñu la jéggalee fee lañ la jéggal mais ce qui veut dire que sa loxo tax na ba pare yaa def d'accord mais baal nañ la mi ngi mel ni nga jàpp sàcc loxo si poos sa marché ba ba pare ne jéggal leen ko ce qui veut dire sàcc am Pape Mahawa Diouf bu APR nee na nag wax fa dëgg na xel yow courtoisie moom bu ñu koy wër bu ñu ko fekk ci yow Idi daraay courtoisie nekkul ci yow il doit donc en tirer toutes les conséquences kon nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci gouvernement bi te di wuyoo ay réew mis nañu préparer seen i dëbës rek aywa parce que nag ki la jox wax fa dëgg ne waroo koo xarab yow yaa jiite conseil économique social environnemental ministère des sports yaa ko moom ban la ci ministère ban élevage après de jébbal leen nit ñi seen i leng rek après ñu tànn naa defal beneen casting andiwaat ñeneen ana Odia ngi si fond bi Odia tam fa la dikk de ba ñàkk sama
kenn du Odia. Odia nee na lan. Odia de moom julli fajar gi la andi. julli fajar gi nga xam ne nee na moom Idi dem na kër Ousmane Sonko julli na fa fajar Odia da foofu la andi Ousmane Sonko moom moo jiite n'est-ce pas dafa mel ni dañ koo jiite wala xam nga kan moo jiite si ñoom ñaar mais moom li ñu soral kii nga xam ne moom moo Idrissa Seck mooy dafa armal nga boo demee màkk ba armal daanaka nag yëre bu weex la dara loolu dafay firnde ne amatoo benn bàkkaar da ngaa set wecc ñu armalal ko nii moom Idi waaye jamono joojee ka nga xam ne moo daan jiite di président Macky Sall di daw di ñëw ak basangam ak kurusam moom nee na moi qui pensais diriger la procession comme toujours Idi nag gis nga miir bee lu ñu ci bind prière de ne pas déranger les candidats à la présidentielle 2024 mooy yow tu es exclu. Et donc les deux candidats on a la photo de Ousmane Sonko et Ndamal Kadia. ak ñi naan Pepe Kale Refane Pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees takk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné